tey dañ ñëw si bisaab bu xonk naa ne moom gaa yi xamoon nañ ko trop si biir mbas mi ndax bokkoon na si tegtal yi ñu koy faral di jël lu bëri nag si weeru koor muy lu baax nag ndax vitamine C bi nga xam ne daf ko am fer aussi ñu bëri xamuñu bisaab dafa am fer aussi kon baax na si ñi am anémie buñ koy naan am na ay acide organique am na thiamine aussi am na riboflavine am na niacine ak riboflavine am na ko suñ mbokku tukulóor yi folere lañ koy wax séeréer di ko wax fasab wala basab joolaay di ko wax kuges suñ mbokku bambali di ko wax dakumu kooku mooy bisaab daañ ci indi nag juróom benn tegtal si wàllu wér-gu-yaram bu njëkk bi ñuy joxe mooy wàllu infection urinaire muy infection yi jàll waxtaan nga xam ne bu dee nit ki sawam mën nay tàng di jigante dem ba si léeg-léeg awraam di metti léeg-léeg wala muy jàmm soo amee bisaab bi baax na si surtout bi nga xam ne nag Escherichia coli moo ko indi wala streptocoque muy ñaari doomu jàngoro yooyu su boobaa da ngay boole bisaab bi nag ak ngun-ngun da ngay jël si bisaab bi ngëpp jël si ngun-ngun bi ngëpp jaxase leen tàngal litre ndox ba mu baax nga sotti ko si bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaasu ndekki boo ndekkee boo añee boo reer si kàttanu yàlla boo ko defee nag tàggu infection su dee nag wàllu bronchite la bokk na si feebaru dënn yi bronchite boobu da nga koy baxal mais ŋañaka nga koy boole xobu ŋañaka da ngay jël si ŋañaka bi ngëpp jël si bisaab bi ngëpp boo da nga koy baxal si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree bu dee prise de poids pour xale boo xam dafa xiiboon yaram jafe ko da ngay jël bisaab bi nga wal ko mu nekk sunguf wal ngeer ba mu nekk sunguf jaxase leen di ko boole ak dugub suuna di ko réel muy naan si kàttanu yàlla daf koy joxaat doole daf koy joxaat kàttan loolu lu baax a xam la bu dee wàllu sëqët lu si baax la jëlal si mbante bi ngëb jël ngëbu xobu ngeer ak xobu ngol lañ nga jaxase leen baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo aña boo reere su dee wàllu ku ëmb la ku wan na loro muy grossesse na koy xooj di naan su boobaa jarul baax na ngay xooj si taxas ba mu set nga xooj si ndox mu tàng rek bàyyi ba mu set nga segg ko saa yoo lekkee naan si kaasu attaaya ndekki añ reer kooku boo ko dee jël si biir ëmb non seulement dafay protéger sa ëmb mais booy am doom doo sonn doo am benn jafe-jafe dafa am solo trop moom bisaab bu dee ñi nga xam ne bu ñu lekkee dañuy am jafe-jafe pour mauvaise indigestion boobu nañuy koy xooj bu baa jarul baax da ngay xooj si ndox rek di ko naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee day yombal digestion boo lekkee mu gaaw a rees hypertension artérielle da nga koy xooj si ndox it jarul baxal bu dee tension doo ko baxal da ngay xooj si ndox rek bàyyi ba mu sedd ndox mu nugg nga koy naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añ bële contre indication bi si nekk nag mooy ki koy moytu mooy ki am calcul yu mel ne ay donju xorom yu ne si say roño wala si sa paftanol yu mel noonu da nga koy moytu ndax boo ko dee jël da koy yokku kon ki am calcul dafay moytu bisaab bu xonk bi ñaari question li ñu indi tey ku njëkki daal wàllu acné lay laaj muy ay bouton yu dijj daal ay picc yu dijj yu ne si kanam di ñaawal kanam léeg-léeg ñaar dañ la ko si jox benn bi limon la jëlal limon xar ko pajal bu ndox bi des su nga koy bomb si picc yi da koy dindi ñaareel bi mooy nga jël laaj tëpp-tëbal ba moo ko di ko bomb si picc yi da koy dindi ñaar yooyu boo def rek si kàttanu yàlla da nga tàggoog bouton d'acné yooyu kii daal nee na daal moom daal li ko sonal mooy ay gaz intestinaux muy biir boo xam ne daal day xuri fu mu toll da ngay wut garab gi nga xam mbendum reenu mbendum ak xasum ndimb ak mbendum ngay boole soo ko amee bu ne ñetti xas rek nga baxal ko si lu toll ak litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba da ngay defal jinjeer nag di ko naan di ko boole ak lem loolu boo ko dee jël yàlla mën na la dimbali da ngay tibb loxo jinjeer rek nga tëbal ko xooj ko si litre ndox segg ko saa yoo lekkee xelis genn wàll kaas su ko rek kuddalam ñu ngeen tàggu fii leen jox naa def si benn jotaay jërëjëf